bismillahi irrahmani irrahim barke borom tuuba sëriñ tuuba xaada lahu llaahu maxtaara lahu nee na bi muy tollu jeewal ahlu badrin radiallahu taala anhum ña nga toog ca garab gee ma nekk ci garab gii tubaab yi nekk ca garab gee foofee ndaw fekk na ma fa di ma jox turi ñoñ badar ne ma ku leen di jàng da nga të say noon boobe xamul ne maa ngi ànd ak jëmm yi dem naa ba ñëw xat dëmmloowuma leen ko asiiru ma al abraari xiina asiiru wa zanna al ida anni hunaaka asiiru raafaqanii junduka fi waqti al jihaad wa zaxzahu al ida li gayri bi jitihaad wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata lii danañu xamal ne faatu ak làqu moo am ci ab jullit dëgg waaye du dee day mel na njëriñul dund ci àdduna weesuwul di jariñu di jariñe te loolu nit yàlla yépp dañu koy man ginnaaw bu ñu génne àdduna gis nañu ni mu leere ci waxi sëriñ bi ba tey lii danañu xamal ne sëriñ bi jege nañu lool nun murid yi lii njëriñul xam loolu mooy nuy maytu jëw ak bàkkaar yi tey góorgóorlu ci xasiidaam yi ak ndigal yi loolu bu nu koy def te sax ci waxtu wu nekk dañuy gën a xam ak dundam yàlla na nu sunu borom gën a dollee dimbali ci topp ndigali ak daw tere yi ci barke borom Tuuba qaada lahu llaahu maxtaara